suivre à travers Sénégal Info Ndereb Info Salia Vision ak suñu xalaat TV gannaaw ni ma koy defee à chaque fois di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo mais di leen kontaane tey ni ñu koy toppatalee ci làmb à chaque fois maa ngi nii HLM Grand Yoff certifié ki nga xamante ne nii Grand Médine certifié ki nga xamante ne nii mooy étoile bu Jolof étoile bu la nuyoo ziar la ba pare noo def. waaw moom bi la ñoo yàlla jërëjëf yàlla ginnaaw bi ñu santee yàlla di julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant Sénégal di sant monde entier di sant ñëpp di ziar ñëpp di leen sant yéen tamit parce que kenn amul seen fay parce que tey benn instant tey mbir mu génn yéen a ko génnee kon ñu ngi leen di remercier ci loolu di leen sant bu baax di leen gërëm di sant ñu fi toog ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg suñ loxo Papa Magum Mbaye di suñ kërsu di suñ papa di suñ lépp waaw fere ñu côté bu ne xam nga di sant ñi fi toog ñëpp ñoom Grand Libaas ñoom Malick ñoom tonton xam nga daam sama grand sama lépp Alaaji Fall di ñëpp di nuyu ñëpp daal di ziar ñëpp ñoom mbay bàyyiwuñu kenn yaa ngi ko mën di wax rek tey émission bi tey fii lañ ko def tournée ci 22 unité 22 waaw parce que bés bi tey dañ ko tuddee suñ Cissé suñ lépp maman Fatim Diop da baax nekkoon suñu yaay booy bu nga xam ne tamit kenn du ko fàtte waaw parce que tey def na lu ne ci làmb te yaakaar naa li ngeen di def nii lépp ñëpp loolu lañ ko xamee mu yàgg jàppale nag mbëru Grand Médine yi mbëru 22 mbëru Sénégal laay wax mais rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak moom dëkkandoo ak moom mu rafet trop comprendre nga tey mbër mu génn tey moom moo la génnee kon tey Étoile Jolof bu jëlee initiative bi def ko defalu ko boppam da ko defal mbër yëpp defal ko axlu làmb parce que yaakaar naa keroog signature bi bi ñu ñëwee kii bâche bi comprendre nga tey képp ku nekk ci làmb rek sa xol dafa tooy kon yaakaar naa loolu noonu defuñ ko pour ñun kese mais dañ ko def pour ñëpp parce que maman Fatim tey ku ne mën na koo defal loolu kon parce que tey léppam dafa rafetoon ci làmb xam nga tey lu doon doxal làmb rek ci la nekkoon tey moo tax ñu ñëw def ko koñam fii tey unité 22 xam nga di nuyu waa koñam yëpp nag di nuyu seen waa kër bu baax a baax di nuyu suñu maam booy yaayam xam nga di ko ñaanal xam nga yàlla na ko fi yàlla bàyyi suñ kanam yàlla na ko yàlla bàyyi suñ kanam yaa ngi ko mën di ñaanal maman Fatim Diop fu mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jugee ci barke Seydina Mouhamed. ñu koy ñaanal yàlla maman Fatim ndaxte ak lu làmb lañ laalaat seeni xol rek ñu koy ñaanal yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem nga bokkoon ci champion yi mu mujjee waxal lan la woon yëg-yëg bi. waaw loolu sax bokk na ci lu ñu gën a marqué parce que yaakaar naa bi may préparé sama combat ak Pape Thiam ci semaine bi mu génn àdduna la ma programmé pour mu waroon ma invité pour ñu jàllale combat bi affaire yooyu parce que su ma daan am làmb xam nga da ciy sonn xam nga promo bi da koy dawal xam nga kon kooku noonu mënuñ ko fàtte parce que tamit ay góor lañ mënuñ ko fàtte parce que Seydina Mouhamed saa yuñ duggee ci làmb day nekk suñu xel yaa ngi comprendre waaw kon looloo tax parce que yaakaar naa ci semaine boobu la ñu programmé woon xam nga yàlla def lu gën yàlla nag kenn du xëccoog moom mais ñu ngi koy ñaan am nañ ci moom yaakaar nag parce que kooku daawul nekk ci problème mu jaamur luy dimbali nit rek nit a koy tardeel parce que Seydina Mouhamed nit a koy tardeel parce que yi mu doon def mënoon na di invité ay mbër yu mag yu ñin ñi xam mais du ko def boo xoolee ma Fatima ay émission ay mbër yu door a jug rek sama genre gi affaire yooyu noonu tey moo leen génnee kon kooku noonu day def te yàlla tax parce que mënoon nay invité ay mbër yi nga xam ne tey ñëpp dañ leen a xam mais defuñ ko tey ñun bi ñu door a bëre la ñuy commencé invité ay mbapat ay lii kon kooku noonu da daan defal yàlla kon kooku noonu am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax li mu doon def yëpp lu mu am ci làmb la ko doon def yaa ngi comprendre ak bëgg tamit maam Abdou Aziz da baax yaa ngi comprendre ba ñu koy dàkkalantee maman Fatim Diop da baax yaa ngi comprendre kon kooku noonu daal ñu ngi koy ñaanal kooku moom ñaan rek lañ koy defal di ko ñaanal fu mu nekk yàlla na ko gënoon fu mu jugee yàlla xare ko aljanna njaboot gum fi bàyyi yàlla teg ci loxo waaw maman Fatim moom loolu rek lañ koy def di ko ñaanal quoi waaw. loolu lañ koy ñaanalee rek ñun tamit di ñaan yàlla bu yàlla tegee loxo njaboot gi tamit ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne ñaanal nañ ko rek mu fekk ko fa mais mën nga jëm ci bés. Assane Fall Baol production woote tëgg la sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Baye Waly lan mooy choix du combat bi. waaw Baye Waly waaw maa ngi koy nuyu en passant di wax waaw Baye Waly moom adversaire la rek comme yeneen adversaire yi parce que tamit yaakaar naa def na ay preuve am comprendre nga champion la mu ngi def ay preuve am may def samay preuve bu làmb boole ñu war a bëre
le 21 yaakaar naa le 21 moom li ci des bëreetul dimanche la incha allah bëreetul sax le 21 dimanche la incha allah li ñu waroon def yëpp def nañ ko ànd ak ensemble de école de lutte booy Gandiol bi yëpp suñ papa Magum Mbaye jiite ko yaa ngi comprendre ñu nekk ci champion yi fa nekk yëpp ñuy préparé ndoo yaa ngi ko am comme ni ñu daan waajee yeneen combat yi ànd ak tamit sama waa gox sama waa gox ñu ngi waaj combat bu baax muy waa Grand Médine ñu ngi waaj combat bi rawatina waa Inte 22 comprendre waa parcelle 1 ba 26 ñëpp ñu ngi waaj combat bi yaa ngi comprendre waa Cité Damel xam nga waa Grand Médine waa Kër Massar comprendre nga waa Jaxaay ñëpp daal ñu ngi waaj combat bi ak waa Jolof lamb ji da ngeen gis lu garaaw bus lañ jógee Jolof ñëw parce que lamb ji dafa nekk loo xam ne lamb ju ñu intéressé la lamb ju ñu ñor la comprendre nga parce que tamit suñ buntu lamb la kon tey lu ci war lu ne dañ ko ciy def incha allah bu neexee yàlla. mais ngay bëre xale boo xamante ni avant sam tourné na ba sonn doog a dal ci yow. muy xale bu mën a bëree ku mbapat ba pare ku mën a xeex nga ne noo paree combat bi. waaw préparé nañ ko lépp ci côté xeex côté bëre côté lépp parce que tamit bi ñu koy jël gis nañ ay qualité parce que ñun moom lamb yàlla nattoon nañu mosuñoo am adversaire bu yomb. adversaire bu ñu jël dañ naan étoile kañ est-ce que dina génn ci lii loolu la ñu yàlla nattoo ci làmb te tamit ñëwuñ ci làmb pour jël lu yomb ay di xool ay mbëru yomb ak yooyu dañ ñëw ci làmb pour avancer teg suñ bët fu ñëpp fi ñëpp di xool parce que tamit borom bitigu mbëgg boo gis tey boo xaree xol bi tey grossiste bu mag nga fay fekk yaa ngi comprendre day ñaan yàlla avancer ay bitig ak yooyu noonu kon ça veut dire que ñun dañoo dugg ci làmb pour dem ci kanam nekkoon fi pour taxawaalu wala di moytonteeg yooyu noonu looloo tax ñu jël ko parce que buñ ko jël adversaire tamit daan ko mu yóbbu la fenn ñun loolu moo ñu bàyyi ci làmb pas jël koo xam ne boo ko jàpp ñu dañ naan boo ko jàppee mu dee. est-ce que yàgg nga kaa suivre. non yàgguma ko suivre nag bu lii ba sama làmb taxawee ma xam ne tamit. am na te xam naa ko nii rek mais sama lamb bi mu taxawee ma xam ne tamit def na ay qualité ay kii ay def na ay preuve am affaire yooyu ma jël ko ñu waxtaan teeg suñu staff ñu jël ko loolu moo ñu booleeg moom. nga koy waajal. waaw waaj comme ni ma la waxee rek waaj ànd ak suñu mbokk. di préparer waaj ànd ak say mbokk ñëw stade la. waaw mbër lan nga koy waajal. waaw non mbër moom li ñu koy waajal mooy li bëreetul parce que yaakaar naa le 21 ñëw na pare dimanche la. incha allah bu arbitre sifflé dinañ xam ne étoile lamb ji fonk na ko. incha allah bu neexee yàlla nag moom ndam mooy xool ku ko neex mu may ko mais en tout cas ñun liñ liggéey incha allah gëm nañ ne du bàyyiwaal yi dañ pour ci kanam la. waaw te incha allah bu arbitre sifflé bu neexee yàlla dinañ ko wane. est-ce que mën nañ xaar li nga indil la Ambroise nga indil ko bàyyiwaal. lu raw loolu day ñëw incha allah parce que lamb ji ci la ñu war a wane suñ bopp lu raw loolu incha allah day ñëw waaw. xam nga combat bi fi mu la mën a yóbbu. non xam nañ fu ñu ko mën a yóbbu ci côté mobilisation côté lépp ñu ngi ciy préparé comprendre nga di woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax yaa ngi comprendre pour mobilisation yi lu ci mel ni sama waa dëkk autorités yi fa nekk yëpp ay ñoom Abdou Ndiaye transitaire yaa ngi comprendre ñu ngi leen di woo ci combat bu baax a baax Abdoulaat Buntu Pikine ñu ngi leen di woo ci combat bi di woo autorité Jolof yëpp. bàyyiwuñu kenn comprendre di surtout di ñëw Grand Médine autorité Grand Médine yi ñu ngi woo Tidiane Diallo ñu ngi koy woo bu baax a baax pour mu ñëw jàpp ci combat bi Ahmed Thiam Youssoufa Niang xam nga daanañ ci jàpp mais lamb ji dañoo bëgg ngeen gën cee jàpp bu baax a baax Grand Mbaye Diégui président ASC Grand Médine tamit ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. balaa ngay woote Ciram émission bi Ciram ñu ngi koy woo ci combat bi doomu ndey Papino borom États-Unis ñu ngi leen di woo ci combat bi waaw surtout loolu. booy Baye Waly nee na combat bu ko jaraloon 10 tey bii jaral na ko 100. non dëgg la moom da koy jaral parce que xam nga lan moo tax étoile man bañ na ko ba lamb ji bi ma koy jël sax ñu bëri dañ ne ma woon waroo woon a bëree kii li may wax yéen xam ngeen ko parce que ci li ma jugee la ñu bëri dañ ne ma woon kii waroo bëreek moom kon ça veut dire que moom lamb ji da koo war a jaral ndeg moom la jaral moom mi nga xam ne tey exemple tey yàlla fi ma jugee fi mu jugee bokkul yaa ngi woon ndeg moom la jaral waxunu maak man mi nga xam ne dama koo jël ñu ne ma waroo ko jël kon man lay gën a jaral du ma sax yàqal sama yoon incha allah bu neexee yàlla nag moom ndam mooy may ndam ñu ngi koy ñaan yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Mohamed. parce que nee na 16 bi moom étoile mënul téye ba du ma teg 16 bi wax la ma waxoon. waaw 16 boobu surtout loolu waaw 16 boobu incha allah pare nañ incha allah bu neexee yàlla pour daan ko toog ci 16 bi war na ko ñun ñooy buur bi incha allah bu neexee yàlla. 16 prince su jàmbur. waaw incha allah loolu lañ bëgg ba pare indi suñ slogan. da ngaa indi slogan bu bees. waaw non man wala loolu maa ko moom. kaymaa bi maa ko moom jasit bi. boobu ñëw ñëpp xam nañ loolu sama yëf la
kuy raam ak uy toog si 16 bi bu le 21 mai dinañu leer nañ incha allah bu neexee yàlla. acca lan ngay côté entraînement fan la entraînement yi toll. waaw entraînement yi moom instant bi suñu réglage lañ nekk rek def nañ li ñu waroon def ñu ngi ci comme li ma wax rek ànd ak suñu papa magum mbay kooku suñu lépp la donc ànd ak waa école de lutte booy Gandiol bi yëpp lamb ji tamit nag surtout lamb ji di ci woo waa Gandiol maa ngi leen di woo ci combat baax a baax di leen dékk ñaan parce que écurie bi suñu écurie école de lutte booy Gandiol la tudd kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax pour ñu ñëw jàpp ci waaw comme ni ma koy waxee encore une fois rek autorités yi ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi nii pour ñu ñëw jàpp ci yaa ngi comprendre parce que lamb ji lamb mobilisation soxlawuñ ci dara tigee leen ci soxla booy yëpp mobiliser dem stade ñu ngi koy waaj sax instant bi moom booy nelawatuñ defatuñ dara ni ma lay waxee yéen nii ci suba ba léegi booyee ngi toog di xaar émission bi léegi ngeen ma woo ñuy waaj dem entraînement yaa ngi comprendre kon ñoom ñu ngi dem di def nekk seen i démarche li ma war nag man incha allah bu neexee yàlla le 21 man maa koy def man maay diriger incha allah bu neexee yàlla may man dam incha allah ñu ñëw feete ko. nee na diriger woo de amoo fa dara. non gëm-gëm boobu la am Étoile Jolof ku seetaan ay combat am xam na ne man moom lambam day mi-temps lambam boo xoolee lambam yëpp dafa yàgg mais man musuma mi-temps. léegi lan la ñuy xaar kon yàlla dogal na lool waaw non waaw lu mu laaj nag dañ koy def. mais dama ko bëgg a waxal parce que maa ngi dégg ci signature muy wax ay exemple ci côté ay na nga taxaw ak na nga lii kon ça veut dire que moom ku xool samay combat xool combat am dina xam ne Étoile mi musul mi-temps lamb lay lii balaa 5 minutes dee jeex mu def lu muy def dem ñibbi yaa ngi comprendre kon yaakaar naa loolu moom lañ koy wax ay taxawal ak ay liyal ak yii nii loolu moom lañ koy wax mais lamb ji nag lu mu laaj incha allah dañ koy def duñ ne lii la ñuy def wala lii la ñuy def mais li ñuy def rek pour yàlla may ñu ndam ci côté xeex ci côté bëre ci côté lu mënul ne incha allah loolu la ñuy def. mais moom nee na da lay consulter combat bi nga jël sa temps mu wan la ni dafa mën a bëre doo ko xeex ak yow daal. loolu yooyu yëpp mën naa neex parce que loolu yëpp pare nañ ko moom moo la gën a xam ne bu dee ci cadre conseil ay côté lii côté boobu noonu ñoo ko ci gën a pare day wax nii pour saale ay supporters am rek loolu garaaw laa lay wax nii loolu garaaw laa lay wax côté boobu amul luñ ciy sóoraale incha allah lu mu indi rek bu neexee yàlla dina ko fekk incha allah. waaw borom bis bi yaa booy ñu ngi sant bu baax ayca jaare bu baaxee ñu ngi nii toog ak sama benn maman mu nekk sëru yaa booy ñu bëgg rek mu sànni si quelques kàddu parce que champion bi nga xam te mooy Étoile bu Jolof dafa jël bis bi tuddee ko di ko rendre hommage ñu bokk dëkkandoo nag mu defal ko lu nekk jariñ ko lu nekk tey mu am combat xelam dem ci moom mu tuddee ko yaa booy lan ngay wax seen champion gannaaw buñ la jaalee